Camara Production, spécialiste en son et images. À Camara Production, la qualité, c'est notre référence. Fatoumata, Fatoumata, je ne sais pas si tu es un peu de temps. Tu es un peu de temps. Tu es un peu trop gombo pour que tu te dis. Allah, tu es un peu de temps. André, tu es un peu. Allez, bon ara su ko ngi nga ngi ya meñ nga ñaan ma sha Allah da rafa asu debbe nti da nga Fatima mani e Sara no gorku ben ko ngal c'est normal, ils sont tout à fait normal parce que sino kargi do kargi fet mais wacho gañan fumbe ngi din top ne lon din ti nanli en tant que kutu be nga xama mare mako ben nga won xa donc lenki fet quoi parce que Zaldo Fatima ga metul ngay ñan ci ñan ñen tepp ni loon ñan ci da so fusu ma la gër ke xibaare fi neew la noko gi nti wat na di wala masala xaka gër ke be ko wana fay wa ga me arranger mo xobe Fatima ga kat di leene ke ne mo xad mo wol hoy ke ñan ni litier leen ci yo wan ko ne ya ban di ga me mo ko angar ke be ko and to ngoy ñako and se feen ci ko and ne ñama anti sino kare bi do kare gi heti xasu kare gi heti nga na daga gunne nga ray xare to xam pal xey ndefe xerin ndefe safan ndefe an wa nga mo ngudo ken nga xare ha gane yoku ngano disi mok yoku kutte nyen xa amanya hoti manti fatuma ta nga ken nga xay ndaya sere nya ken nga ndaya xare timmanti nya ken nga zala mbani fatuma to tumanke ngot parce que nyande koy me aga ka ke no ke re link aga biren ho su kam ay gara qanda min ra qanda ay ran ci rondinde ken da hotan da hotan ho su ga ya xare su rondin zal ki tente ke ke ngono fatuma ta sahara no nyana ma o gara khas ke bi khaxu ma gaw aga loy khas ke xam ba gandin ya xare nga ma xair aga lante ya xare nte ma xair nan parce que ngena lemen to potono ana ma yex xaga yex ket ali kemba gi ngam yo dalé no kinni yugo nay le sikki tay de ke ndaba ni yugo suda xawan ca ñani yo mer en kan ko tande fet xar wacc digami kan rek comme ngir ko nda moko be ngi nga na war len ngir yer parce na xaw rina zani meñ nga ya zal ya xen ya xenal ensuite xal ngi ñan ci zal do fatima gel metu fu mbé gërin dit lenki ndia wana masala wa gafa wa gamé arrangé mo xobé parce que na bouré ké ak gébé am ko bo ani mo gër ko mo xobé sino kar gi fet bito kar gi fet xasso kar gi a top ni ay ramo ay gan dingé fofu ké ñi mënti fofu to akhara mais Allah kër zaal ci jamm do xéré xama wacc ngi gën proposition bané a tind xay wa gafa wa gañan mo xaro gën xaliss ké wa ma su tuga wa kat taxalé bi tuga wa kin xay wa gafa xona mi arrangé en tant que maré mako digam kana mak gobo ana mak dal ana mak tak noko be solo gam xawant bu do xawant ci ñaan doome do xana fay xaga wu arrangé mako be ona taxare ke tuba xana yaq ngi noy ona ken xa fay sa se kende xay mena na hay ne xaro menax kuma menje ni ñen han xana ñen ngeed digam me nga ngar kebe ko atte ma xana taxande ñaar tuga no ma xana so tuga no xakatu ho soris ni yaq nga xama xay xaga mo ho soris ya xaren ta xama xet ya xaren ka kuna ya xinata ya wacc ke nga nek ñango dang kuñ ijeba ma yoy ra xaten non merci pour mbay joxen kambang alanka fatima gana na kuñ nak merci beaucoup ya namu ala ko ma ya nek na waran do bare kiti len kara nga tuné nak ti zal me ñangé ñananki zal na ndari ke kuñne goro kare gi en kama ki ni fatima tay nek an karo ni sikki raxe xam ma ke ndabal ki la xasse mo nante xaro ke goto ni ngi encore xay xaga ma xasi ke ris fatima tan tel a waye ko mo ndé xanté tel c'est li ñaga da sar a tokim palle inshallah.
Fatimata. Na. Liwo. Ma, andi kriya. Eh. Andi sinima. Eh, Fatimata, ando dugu mo ni xadi ki baake ñanan kul. Si, mbay baaka kay. Yo katanga baaka. O masala hin. Zal men ñangi ci avril ay kriyer nañe. Ndat ki aro zal yar hosuk xangati ki itanga bulenke. Ti kerangke mutu ade annan daga ta kan kompenga ya kharen ni kompenya ayan ko tinge kento ngare digambe ko na rende sim ari ngare kebe ko zalda yotun nanti ida khirse nyaani ta ko nyanna ke khirse yille nyam khase kha ikun kun ta khasink ndata ay ta ho rekani ay ta ko nonoy anga ta ko nokon kebe ay ta ko nonoy ngara khas ki ba hakkan ko zalda awama kara wa dangal an khas ki hakki ana bagan giligi yakka mund ji duron tamala son iga ke digam kor konnes ngay me ken kori ka ngam nda khadi nantir ndi bani len nyaxare nema lemme kuti bakka sa yonki sil lankane nga zalya har ke link anna kuni ndangal nga ke tampe su nanya tampe di ndin digame ko ni danga dire kenken mo sa sa nanya terinka anga mun da harsa anna kunin sil khan kane ngal tam ngar kebe ko ina ken dabare gilli gi yakam mun yo asiro man dan digam mo angar kebe ko to munya zal angar kebe ko il faut kan kenya dabare paso ko zal akana ya gati ki griffon sa galo debe ke batenga anya kunda bugu kundu magate le tike waya harim pilla de yahin anga tuke nga fo wama kha ndar kuna ke tanke mali me jenge mira komplo out me bu komplo out me en tout cas man ken tigi la di nga kan kam anger ke be kore il faut kan kenya da bay agam ken dabar kuna ken ti tel nge diga me ni kenya nyamu ndat diga me kenya ana qur'an ni marakin sa sa ke ndatu khamel nanti nga nantir nan nake diga ma kon parce que lemme nyana nga jolle feta ka harke link ndit hay agana nya ki bant tokan ken nga nakum pa inshallah yo asiro mbay bakka yo anna yo asiro merci entrez assalamu alaykum hey xore yo ça va an kam andal ani mangi ana xibar mo tranquille alhamdullah ya famé jom kéra am pin gilé ba mo dal ngay gidré way ça va alhamdullah sino bon en fait linki ntane ko vraiment joman jom fait quoi franchement andi ngor kun ngiran kalu ni kanya fatima ni noko ma ñino sax ndo sax ga ñino bo fe ndo sax ke masala fatima xibaade pour o gañan mo ko be fatima ga yelen katan mais igeur kebe twinding d'après ndo sax kebe masala vraiment am li ngi na xal folman parce que twinding nga nanti xal sen xibaar an kat fatima bak donay ga gëri na kita parce que o dal masala mais igeur ku be na su globaliser xal sen xibaar ke su bon d'une part ka jare d'une part xaram jare ina ma xafay nanti france ngi ñala ngir france ñaan parce que remé ñaan à l'entrée que père il fallait que xal ci ga xal kebe tourner ak gebe donc ngir yaguna sax parce que ndir fay intérêt ci roñan indati anke ngan tank and khas gebe aritin pour na ñaké récupérer king aña ko gagé quoi wala intérêt xibaar ñan ké c'est vrai que ngay ñan ci kando fatima gërmé tout mais link ko dagé gër kebe twinding.